aduna buñu nek ni rafet na bepp xetu rafet ak ay garabam yu verte geejam bu yaatu mala yi sey dundu ak yenen yu bari way bu wessu lolou yep aduna bi dafa yore tam benen kanam bu bokul ak rafet ndax ci aduna la febar am wasin bu metti soxrante yakalaté digeyenté ak yenen yu doy war wa yalla mi sax aduna bi ba pare wacce ñu ci xamoon na lolou yep lolou tax mu wacce ay ñaan ci aduna bu nit ñi di ci faju di ci ndeeriñu way ñaan yoyu du ñepp ñoo xam ñukay xam dañuy tarbiyu ay at di jang alquran te serigne babakar ndjay bokku na ci ñooñu ak serigne babakar ndjay mo xam muy télé new katan mën na ko traiter ci 45 jours nga yegaat sa bop wala bok mu joll ci garabu joni joni yi nga essay ko gis ci sa bop jigen bu ëmb tamit bëgg am doom ci anam bu sedd te du metti du jafé serigne babakar ndjay amna ci ay garab yu baaxa baax li di ndoxum ci di tamit hémorroïde interne ak externe faru rap choro rap xalé buy lek souf te mënu ko bayyi xalé buy joy rek tout temps ñaan bu lay oubli wërseuk ngam alal bu bari ak yenen yu bari wol serigne babakar ndjay mu jappalé la ci numéro bi di 77 453 52 94 wala 70 881 29 421 wala bok ci 78 611 78 31 ak serigne babakar ndjay alquran sa aju dina faju ci bu nexé yalla. Xel moy nit xel moy lepp te sa xel bu sonné fa nga noppal ko ci nelaw yi ngay nelaw wa ci bir nelaw yoyu ay bir yu bari mën nañ ci xew lu ci melni ay kent te lu upp ci kent yoyu la yalla di profito pour won la xamal la ay bir yu bari ci sa dundu ay bir yu nara xew ay bir yi nga wara moytu ay bir yi la war te nga war ko def te bir yoyu xam ko day bok ci lu la yokku bu baakha baax ndax dina tax nga gëna xam yaay kan xam tamit fi ngay tek sa tank way wax ju moy lu ci ëpp bu la yalla di won ci gënt du la ko won directement way da koy depp wolbeutiko kodé ko ba nga xamantene ci seen xam xam match ci walum firi gënt rek ñokay mëna firi te fadjuta bokku nañ ci ñoñé fadjuta dañ la firi sa gënt wax la sa rak yi ngay gënné te do bougé fi nga tok kon nak bo mu tey gënt bi nga bëgg firi contacté par WhatsApp numéro bi di 77 664 28 28 wala bok nga wote ci numéro serveur bi di 428 628 03 13 bu ko defé ci nek bu yomb ak 2500 rek di nga xam sa gënte lu muy fri inshallah ak fajuta mlad incroyable sa gënte dina lèr nañ pour nak ñi nga xamantene dañu bëgg ñu défal leen ay publicité ci chaîne bi mo xam ci ndjay bi ñi nek liggéey bi ñi def service bi ñi joxé wala ci sen entreprise wota leen gaaw ci 77 773 94 83 su ko défé ci ay ndjëg yu yomb nga am ay client yu bari kon nak pour tardé wota leen gaaw. Dalé nak jamm ci histoire hoot ci vidéo yi passé wone ci yonenti yalla noor alayhi salam mu nek message bu ñëk nek ñëk ñëw ci juroom yonenti yi gëna maggi pour ñi nga xamantene sétane kuñ ko nañ ko dem sétane da sétane ko moy tax ngeen mëna comprendre histoire hoot bi ci histoire noor gisoon nañ ni yalla mu maggi mi dafa raxas aduna bam sét wi ci ci yéfer yu bon yi fi nekkon ginaaw yi wacce ay taw yu metti ci aduna. Après lolu njabotou Nuh rek alayhi salam ño desson ci aduna li di nga xamantene yego nañ ak mom ci bato bi yalla mo len def ñu télé ba ñam doom on Nuh rek ak doomam mi ño bay njabot ci aduna yalla mo def suñu mam adama alayhi salam mu nek le père de l'humanité ba après mu def Nuh alayhi salam mu nek le deuxième père de l'humanité njabotou Nuh rek ño desson ci aduna te ñi gëm yalla rek ño fi nekkon way ñu gëna bari wat di commencer di tassaré ci aduna bi setané tamit ñu continuer d'essayer dëngal nit ñi pour ñu wacc yoonu yalla bu mag mi ci jamono joju nit yi nekkon ci aduna bi yëpp dañoo bolo woon ci kennal yalla bañ ko bokalé ba ci jamono bu ben askan bu dëkkon ci ben dëkk buñ na al akaf bu nekk ci digënté yemen ak oman ñi leen di wowe askanu at commencé di bokalé yalla commencé nañ di jaamu statue yi ak seen yalla yi ci leen yalla yone ben yonenti arab yonenti arab yi ñi la
Hud alayhi salam, Shuaib alayhi salam, Salih alayhi salam ak Muhammad alayhi wasalatu wasalam. Yonent bu ñëk ñew ci Arabiy moy Hud alayhi salam. Hud yalla moko yoni ci askanu Adi. Adi faale wu ñoon digal suñu borom bi. Yalla mu magi mi fatalina sa yonent bi sallallahu alayhi wasalam ci al-Quran iswar askanu Ad bobu. Ci al-Fajr surat 89 verset 6 7 ak 8. Askan la bu amon doole arrogant ba paré développé. Yalla mu magi mi da la yone ben yonenti bu tuddu Hud alayhi salam wote mu ñëk mo nekkon kennal yalla bañ ko bokalé te non la sa su ne di yonenti di ñëk def moy wote ñu kennal yalla bañ ko bokalé Hud alayhi salam si askanu at bobu la bokkon si commencement mi da la no wax ñu jaamu yalla kesse bañ ko bokalé waye xol ni ko tonto te Hud dafa wax ak ñom ak respect ak yiw Hud fatale na sa askanam histoire askaru noox bi ñëpp fatégul ba tay fatale ku leen ni yalla mo def ngeen am doole puissant top ci noox ak askanam concentre len yalla te ngeen jamuko lol kesse la len ñaan ci la ko askanam tonto ne ko o Hud lo soxla alal wala pouvoir dañ la ko jox Hud ne len lajuma len salaire wala alal limu bëgg rek mo ngeen jamu yalla mu magi mi xola askanam nañ ko tonto yo da nga dof muso sa bobu dara neeku ci te fen kan nga wa est-ce que Hud alayhi salam tonto na len comme niñ ko tonto est-ce que neena len det yene musul te yene fen kati dede au contraire ne fa konni di wax ak ñom ak respect ak sagesse nekuma ko musul wala abdof wa yalla ma yoni ma nek pour yene ben conseil kon nak sante len de ngeen jaamu yalla le seul et l'unique askan bi di adi ñu gëna reey seen yonenti bi dañu gëm ni seen katan du mësa jeex xol seen katan num leen jaayé bu gisatuñu ñom ñoo nekkon askan bu gëna ngandé bo pari ëpp doolé ci jamono joju waye xamuñu woon ni amna ki leen ëpp doolé askanu adi ak askan yu puissant yi na xamuñu ni amna ki leen ëpp doolé mo yalla mi leen sax te sax lepp lu am Hud alayhi salam dafa ñëw pour conseiller leen te fatalé leen yeen sama askan yalla may na leen ci ay tawfiixam yene ngi tabax ay palais ay kër wala sa ay bërepp yi nga xamantene soxla wo len ko tek lolu yëpp santo len yalla mu magi mi te yene ngi toroxal miskini ak faible yi te bo len ci toroxal kenn do len ci am ben yermande ragal len yalla te ngeen gëm ma Hud conseiller na len fatal len ñal len ñu ragal yalla mu magi mi waye muccul fenn ñoo nañ ci Hud alayhi salam Hud yonenti bop nga xamantene dafa faible diko top bari wul amul arme amul doole di commencer diko ñaawal nan ko Hud mën nam sin yalla ñoro doflo na tang leena saga da nga dof mu nek li ñuat sa soné te ñukay jiñ pep prophète wala messager sun yalla ñoro doflo Hud yonenti yalla bi tontu len ak gëm bopom ne len weddina len weddi sen diine weddi sen yalla weddi sen statut weddina lolu yep askanu at askan bu arrogant te am doole waye Hud alayhi salam ragalu lolu ndax yonenti yalla bu makki mi la sila len ne dajale len sen armée yep sen puissance yep ngen dal sama kaw te bu lema may sam xalat ben yoon waye Hud mom lan la am comme katan ak comme arme pour meuna jambalok askan bu amé doole nonu ban arme le Hud amone bay tekkou askan bi nga xamantene mo gënon puissance ci jamono joju lan la amone mo ngi amone arme bu gën moy lan katan suñu borom mu magi mi man Hud mag len di tekkou lutax da wol na suñu borom mu magi mi lolay arme ñu gëm yalla ñi arme prophète yi ak yonenti yi wolu yalla bi la sax yalla doyna ma te moy gérant bi gën amu dara luñuy dal bu wessu lu mu dogal ci ñun Hud alayhi salam jogna taxaw tekkou askanam te lijeenti wu sal ñu kay wajal na dafa wolu suñu borom mu magi mi askanu Hud bi tekkou nañ ko wax ko mu won len mbugal suñu borom bi won ñu mbugal sa yalla bi lu ne nga sa yalla bi day mbugalate kon won ñu mbugalam Allahu Akbar ñu ngi tekkou suñu borom mu magi mi lu nga ñew ak diine bu bes ak yalla bu bes dañu bëgg gis mbugalam bu fekke ni deug la sinonu si la xur yëkëte ñaari loxom ci kaw ne yalla suñu borom waluma na ñu muy jiñ fen kat bepp yoonenti bu rewé ba père espoir ci askanam day delu ci suñu borom mu magi mi waluma na ñu muy jiñ fen kat si la ko yalla tonton ne ko waw ya nga tu dara bu yakamti Hud bugul bi dina ko xara ay at waye ci yalla at yoy bari wul askan bu puissant bi dina ko roccu ben pes askan bu arrogant bi nga mëna dal na ci yeneen askan yi dina ko roccu ya nga tu dara kon nak bu yakamti Hud Hud alayhi salam dana fatali askanam bi aduna bi dina mësa jeex te amna dundu bu yam afare de way gamu ñuko won te dañ ko naan ñaawal naan ko di nga japp ak li am soronta nañ dundu bi ñi dundu fi rek mo am dañuy de ñeneen tuddu te duñ mësa dekk ëlëk dañu meloni rek comme nit yu bari ci jamono ci benn dundu rek mo am te dañ ci wara profito
ñi dañuy juddu ñeneen dé amatu benen dundu apparé bo xasse ba dé do dékki waat yoma xiyam amul safara amul mbugal amul dundu la bi nga xamantene dañ ci wara profito comme niñ ko bëggé oud alayhi salam ñaan na yalla pour mu walu ko mbugal bu jëk bi ab nor la woon lu toll ci ñett at amul benn tok ndox bu wacc ci kaw asaman ci askanu adi dañu dépendre lu bari ci mbay mi askan bu puissant bi ci ndom mi jogé ci kaw asaman ci lañ dépendre way daan won jaamu borom asaman ak souf mo ra taw mi arrêté nor mi di len yar ñur mi di dé souf ci di dé ndox mi di jafé ci nonu sa lañ démé ñaan taw seen yalla yi té lañ déggé ay woté ci kaw asaman woté bi daan wax ban niyaas ngeen soxla niyaas bu wéx niyaas bu xonku wala niyaas bu ñuul dégg nañ woté bobu ñoo ngi tollon 70 personnes yi gëna nobu seen askan ci lañ tontoné niyaas bu ñuul lañ soxla da xamone nañ ni ci niyaas bu ñuul da am taw bu bari wa yeguñu won ni yalla mo nek di len otal biñu bisé sen kër yi ci lañ xolé kaw asaman ay niyaazu ñul ñu ngi doon commencé feñ ci lañ commencé di bék fokk ni tawfiiru sen yalla yi la ban tawfiix dañu nek ay yéfer yu bon ki ñëk yeg ni mbugal la ci gënë won dafa sandé ni niyaaz bi melu ni yenen niyaaz yi mi faral di gis dafa gis lu melni ben étincelle ci bi niyaaz bi ci nonu ci la dawé gën dëkk aadi di yuxu wallu xamoon na ni mbugal bi day am légui légui parce que ni yéfer yi mom dañu foko ni tawfiix la bu joggé ci sen yalla yi kene taw baangi ñewat ginnaw ñet atum nor deglu ñu seen yonent bi te jébalu ñu ci suñu borom mu mag mi ñom ñoo laaj seen yonent bi mbugal suñu borom bu fekke ne deug la te effectivement mbugal baangi tambali niyaas baangi jégé ci te ñom ñoo ngi bék di contane parce que no hoot bi dara nañ niyaas bi ak mbéktel fogné lu baax la pour ñom gën nañ dala niyaas bi dinaan niyaas bi ñi andi taw baangi ni dunu baangi ñewat après RCCRS ñaan nañ ci ñu yalla yi té tontu nañu niyaas bi andi taw baangi ni way au contraire mbugal suñu borom bay tambali dolo bi commencé na yoxu lam mo xew tempel la ay ngelaw yu tar ngelaw yi tamit dañu sétone trop té dañ doon yobale lepp lu nekkon sen kanam ngelaw gi dañu yëkëti nit ñi parce kaw di leen door ci suuf sen bop yi di takaliko ak sen yaram yi ngelaw wi ci premier jour bi la commencé arrêté ci 8ème jour bi jurom ñaari guddiw ngelaw ñi ngelaw bi daana la leen ñi ñoo ngi dem laqatu sen kër yi way sédaay bi wacce na leen ngelaw wi dafa misi sawon ba paré mer même magadi laqatu won sen kër yi di jaaru sédaay bi ray la leen ay ngelaw yu tar te soxor ani sen katan sen arrogance sen ñak teggim ci yeneen askan yi ñu tekk bu ngeen non tekk mbugal suñu borom mu mag mi ngelaw wi lepp la daan yaq ci yoonam wacce ko bamu nekk poussière ngelaw ben soldat la ci soldat wu yalla bu mag mi da daan yëkëti askan bo ba ci kaw di leen to ci suuf bop yi ñoo ngi takaliko ak yaram yi ay neew yu tedd ci suuf si est comme na lu dess si askan bobu dede oud alayhi salam ak yeneen nit ko kumon kesse ñoo mucc ci mbugal bobu dañu wéddi won sen borom wéddi tam ay yonentem ba pare top sen chef yi deugar bop yi ani ñu tay la la len yalla def askan bu arrogant deugar bop reuy est ce que dess nañ ben trace yalla yaq na len te non la pour bepp askan bu arrogant bu ru jeppul ci yalla mu mag mi di wéddi ay yonentem o muhammad ana gisulu yalla mu mag mi def adi dalena yaq yalla mo ngi netal histoire bobu ci alcorane ci alfajr sourate 89 bu nation yi puissant yi ak état yu arrogant yi japp ni amul ben katan bu le meuna tey ben soldat kesse ci soldat wu yalla mu mag mi mo wacce askan bobu askan lu nox nox la won askan xut bi nek ngalaw te ngalaw bi bayilu len ben trace bayilu len ben njabot est ce gis na lu gëna ndaw lu dess ci ñom yalla sovina xut ak ñi gem ba pare mu wacce yefer yi ci vidéo di ñëw inshallah dinañ wax ci ben askan bu no yatt xéer montagne yi soppi nañ ay montagne def ko ay kër ak ay palais amna ay junni at te ba tay ñoo ngi seeni trace yi seeni kër ak seeni palais yi mo ngi yattu ci montagne yi pour mu nekk ben jangat pour askan yi ci topu ñan ñoy askan bobu ñan no ñëw après askanu adi te yalla mu mag mi kal la yoni ci ñoom mo yonenti yalla salih alayhi salam salih la yalla yoni ci askan bobu lan la len salih wax naka la askan bobu réagir rek mom te nak la len yalla mbugale lolou lañu gis ci histoire salih bi di ñew inshallah oud alayhi salam li mo nekkon histoiream bu fekke neena la bul fatte nga ami video bi partager ko ak sa xarit yi ndax ku nekk war na xam jaar jaaram bu fekke nak yaangi sogo setan suñuy video xamal ni kat ci chaîne bi video yom solo rek lañuy def kon abonné wul kaw activer cloche bi comme ça video buñ tugal rek dang ko am ci sa youtube directement wassalam pour nak ñi nga
xamantene dañu bëgg ñu défal leen ay publicité ci chaîne bi mo xam ci ndjay bi ñi nekk liggéey bi ñi def service bi ñi joxé wala ci seen entreprise wota leen gaaw ci 77 773 94 83 su ko défé ci ay ndëg yu yomb nga am ay client yu bari kon nak pour tarder wota leen gaaw